faral tim tax nit tim ab téere di ko jàng wala tim ordinateur am wala téléphone am wala tablette di ko jàng mu jafe wala mu ñàkk a jàppandi ñaare lan mooy waral loolu li koy waral li ci ëpp solo mooy li ci gën a yaatu li ci gën a bari te am saafara heureusement daa am saafara ndax yi ci des bariwuñu li ci ëpp solo ci loolu la ñuy tàmbalee lii tax nit di def ay recherche am wala def lecture nekk ci ordinateur wala téléphone wala ci ay téere li muy xool mu gis bi jafe ko li koy waral mooy lu ñuy wax presbytie moo ko gën a waral presbytie mooy dañoo wax ni képp ku am 40 ans ñeent fukki at jëm kaw sa gis bind bu sew te am na ay degré yu mu laaj loolu la ñuy wax képp ku am 40 ans jëm kaw kon tey bis ni ki tey képp ku am 40 ans jëm kaw bis ni ki tey boo téere di xool bind bu sew mu jafe nga koy soril pour mu gën a pour gis na day gën a leer wala ngay jël beneen ngay jël torche fii am na lampe moom bi nga jëlaat torche xamal ne am na lu am loolu li koy waral mooy li ñuy wax presbytie mooy loo xam ne am na ñu ne sax jàppewuñ ko feebar ndax dafa aju ci ay at dañuy wax ni c'est une anomalie qui est liée à l'âge donc jàppewuñ ko feebar waaye lu aju ci ay at la rek maanaam ku am 40 ans séntu ko am na ñoo xam sax 39 ans ñu commencé bu ñuy liir di ko pousse leen donc ñooñu dañoo war a def consultation ñu xool seen bët yan façon degré la laaj te façon verre lay doon en général yoo xam ne ñoo gën a yomb ci verre itam verre yu yomba am lay doon bokkul ak verre correcteur yi nga xam ne ñoo gën a ñoo cher daal ndaxte loolu daanaka daa bàyyiwul kenn ndax ñaari ku am 40 ans wala nga weesu ko di xool bind bu sew gisoo ko nga koy forcer wala ngay taxalaatu verre yoo xam ne da koy taneel loolu lu ci bari bu yàggee dina mën na laa indil loo xam ne du gën waaw kon nag képp koo xam ne yaa ngi xool bind bu sew leerut bu dee weesu nga 40 ans jarta jaaxle wala nga dem fi ñuy saytoo bët bi ñu consulter la bindal la bi baax si yow boo ko amee mën naa dem ak yow 2 à 3 ans ndax doo ko doyee lu dul jàng ak bind ak ay xeetu ay nas puso ay nekk ci ay ordinateur ak yooyu maanaam gis bu jege saa soo si baree dindi maanaam yow dara dalu la waaye nag loolu bët bi la ko laaj daanaka mën nañu jataay bu mel nii li ci ëpp solo pàcc bi ci ëpp solo mooy fii ñu toll nii